الحمد لله الذي أوجد فرحم وأمر فجازى ووعد فأوفى وصلاته وسلامه على منقذ البشرية والبشر سيدنا ومولانا محمد من روحه قبلة الأرواح وجسمه كعبة الأشباح وعلى آله وصحابته ذوي الإصلاح ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يحشر فيه الأجساد والأرواح mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew di leerloo leer ak jamono muy rajo télévision bu wal fajri yéen ñëpp rek maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi di ñaan nuyoo bi li mu làmboo yàlla na ci yàlla làmbale seeni mbir làmbale ci suñuy mbir ba làmbale ci mbooleem mbiri jullit ñi fuñ mun di nekk ci àdduna bi kenn ku nekk maa ngi ñaan li la nuyoo bi fekkee ñii mu fekk leen ci jàmm ci xéewal ci naataange ci barke booba ak jàmm jooja xéewal googa ak sutura sa yàlla na sax te dolleeku ñi mu fekkee ci jafe-jafe moo xam dañu nekk ci selleri prison yi yàlla na yàlla xettali leen ñi génn fa ñi nekk ci hôpitaux yi yàlla na yàlla saafar leen ba ñu delluwaat ñi mu fekk tamit ñuy sooxaale jàngoro te mënuñoo tëdd te mu bari lool ci jamono ji ñooñu tamit yal na yàlla saafara leen boole may ñu ñun ñëpp ak mucc boole may ñu ñun ñëpp ak mos yàlla mën na ko am na ko sañ na ko yal na yàlla boole defal ñu ko. xam nga ci waxtaan yëpp passé rek maa ngi woon ak yow ci wàllu soxna yi te mooy sëy ak li nga xam ne nii làmboo na ko ba waxoon naa la jigéen ñi nga xam ne takkuwuñu nga mënoon caa déggee ñu takkuwuñi ñu takkuwuñ ñi fukk lañu woon ak juróom-ñaar am ci xaaj boo xam ne jege ñaalee tax takkuwuñ danañ mat juróom-ñaar waxoon naa la ko am ci xaaj boo xam ne gorowaale takkuwuñu danañ mat ñeent am ci xaaj boo xam ne nàmpaale tax takkuwuñu danañu mat ñaar am ci nag la ca des ca xaaj ya diine tax takkuwuñu yooyu yëpp farañ fànce woon naa la ko am ci yoo xam ne nag dama la waxoon ne ku ko bàyyi rek ku ko takk yaa bàyyi sag nawle waaye terewut boo leen takkoo tamit takkuwu nañ mel ni takk jigéen guy jaay boppam soo ko defee tamit maanaam sëy ba wér na waaye yaa bàyyi sa nawle gannaaw biñ ko laabloo nag bala nga koo takk waaye tamit ñaareel bi waxoon naa la ku takk doom gi judduwut ci yoon doonte doom jooge sax yow la ñuy askane yaa ko jur nga takk ko su boobaa da ngaa bàyyi sa nawle rek waaye terewut ki nga takkuwu na ci sharia ndax doom jiñ lay askane wala nga askane ko sa bopp judduwut ci yoon jàmbur la juruloo ko maa ko jur tamit sharia ni déedéet looloo waral doo la donn boo dee doo ko donn moo tax na nit ku ne mën naa takk jabari jigéeni jàmbur takk ko dara newut ci kon yow miñ ko tuumaal wala nga tuumaal ko sa bopp saxal ko boo ko takkoon tamit sharia du ca wax dara ndax doom ji mu compter reconnaître ko mooy ji juddu ci sëy moom la yonent bi ne al waladu lil firaashi
kon doom ju judduwut ci yoon boo ko takkee takk nga kuddul sa nawle waaye terewut moom sëy ba wér na. mu mel ni nag am na ci nàmpaale yooyu ma waxoon la xaaj boo xam ne dana dagan ci nàmpaale nga mën koo takk waaye bu doon ci lu ñuy tuddee askan dafa ci xaraam. day am xaaj boo xam ne nàmpaale bu ca amee dana ca dagan waaye nag su fekkee ci askan la dafay xaraam. kon la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne yaxrumu min ar-ridaai ma yaxrumu min an-nasab, maanaam am ju ñu tax siisal la bi muy wax tudd na lépp waaye na mucc lépp. xam naa li ulama usul di tuddee am ju ñu tax siisal lañ koy tuddee ndax day am ci waxinu yaaram am goo xam ne dañ koo bàyyi ca amiyatoom ga, am ci xaas joo xam ne ma nga ca xaasiyatoom ga, am ci am goo xam ne nag moom dañ koy tax siisal kay wax ba muy wax lépp la tudd waaye nag boo ko seetee càmbar ko lépp loola lenn rek la waaye du lépp. moo tax bi yonent bi ne dana xaraam ci nàmpaale lépp luy xaraam ci ab sëy ci aw askan loola dana bari lool lu ca génn loo xam ne moo ñuy namal ne moom ma doon wax lépp la tudd waaye fekk na lenn rek la ca namm. soo ma dégloo nag ma farañ fànceel la lii dagan ci nàmpaale te nekk lu xaraam ciw askan. ulamaawu yi settee ko ca xadis booba muy xadisab yaxrumu min ar-ridaai ma yaxrumu min an-nasab, loola ñeenti xaaj génn na ci. bi ci njëkk mooy sa yaay nàmpaale sa doom, ki nàmpal sa doom jile yaayam yow mii mën nga koo takk, loola dagan na ci nàmpaale waaye daganut ciw askan. sa doom ji ki ko nàmpal te jurut ko yaayam muy yaayi ki nàmpal sa doom ji mën nga koo takk ci nàmpaale waaye bu doon ciw askan dafay xaraam. ndax bu doon ciw askan sa maam rek lay doon te nit ku nekk takk sa maam xaraamoon na ci ba mu ne xurimat alaykum ummahatukum, ba mu ne yaay rek maam duggaale na ca wàll yooyu yëpp. kon sa maami nàmpaale te mooy jigéen gi nàmpal sa doom ji, jigéen googa yaayam yow mi mën nga koo takk ci nàmpaale waaye bu doon ci sëy day xaraam. ndax su fekkoon ne tey wax naa la ko ci askan la dafay mujj rek nekk di maam ci yow te nit mënta takk maamam. moo tax kon loolu daganut. ñaareel bi ki nàmpal sa doom ji nga jur ci sa ndigg, ki ko nàmpal doom ja mën nga koo takk waaye loolu nag ci nàmpaal la dagan waaye buy ci askan day xaraam. bu doon ci askan sa mbokk lay doon te nit ki mënta takk mbokkam. mu ngoog léegi nag bi ki tegu mooy ki nga xamee ne nii muy ñaareel ba moom laa la wax noonu, doomu jigéen ñi ki nàmpal sa doom ji di doomu ndigg nga xam ne mbokkam la ci nàmpaale
yow mii mën nga koo takk ndax jàmbur la ci yow. waaye nag su fekkoon ne ci askan la li ko noon moom dafay xaraam ndax sa doom lay doon wala mu nekk sa doomi jiitle te ko mu ci yooyu xaraam na la gannaaw bu buy doomi jiitle ji boo xasee sëy ak yaay jiitle ja. ñetteel bi tamit ki nàmpal sa mbokk mi di góor wala mu nàmpal sa mbokk mi di jigéen moo xam mbokk ma ci wàllu baay la wala ci wàllu baay ak yaay la moom mooma du la xaraam moom mooma nàmpal ko xaraamut la yow mii di mbokkam ci wàllu nàmpaale waaye bu doon ci wàllu askan day xaraam. bu doon ci wàllu askan sa yaay rekk lay mën a doon wala muy sa tànta. kon waxagum naa la ñett ñi. ñeenteel ba mooy ki nàmpal sa doomi doom mooy ki nàmpal sa sët bi xam ne mooy sëb sët buy ci wàllu nàmpaale yow mii nga xam ne nàmpalul la sa sët bi la nàmpaloon xaraamut la. waaye bu doon ci askan nag moom dafay xaraam ndax bu doon sa askan sa doom rekk lay mën a doon sa doomi doom kay sa doom la wala mu nekk di sa jabari doom te yooyu yëpp waxoon naa la ko damay tudd wàllu goro ya ca wàllu woowa. kon ñeent ñi fuqaaw yi lim tudd nañ ko ne dana dagan ci nàmpaale waaye nag dafay nekk lu xaraam lu continuer ci askan. ñeent ñooñu la benn shaa'ir way na ñeent ña ne arbaun hunna fi ridaa'i xalaalu wa ida ma nasabat hunna xaraamu jaddatubnin wa uxtuhu thumma ummu li axiihi wa xaafidun wa salaamu. muy ñeent ñooña boo gënee yaatal sa gëstu ci lenn ci borom xam-xam yi danañ ca yokku yeneen juróomi melo mu fekk ñeent ñooña muy juróom-ñeent yoo xam ne danañ dagan ci nàmpaale te nekk luy xaraam ci aw askan. bi ci njëkk ca maanaam juróom ñooña mooy sa baay tëx bii yaayam mooy yaayi nàmpaaleem sa baay tëx bi ki ko nàmpal wala mu nàmpal muy sa yaayu baay tëx ci nàmpal xam nga kooku su fekkoon ne ci nàmpal la yow nga dem takk ko dara néew ci waaye nag bu fekkoon ne ci askan la day xaraam ndax li ko noon sa maam lay doon sa yaayu baay tëx sa baay tëx bii ki ko nàmpal te jurut ko yow mii mu nekk sa ki mu nekk yow mii nga xam ne kii mooy sa baay tëx mën ngaa dem takki kooka jigéen kooka nàmpal sa baay tëx bi waaye bu doon ci askan day xaraam ndax sa maam lay doon wala mu nekk koo xam ne sa maam jotee naag moom te ku sa maam jotee ci nirale kook jabaram wala sa maam joteeg moom ci milkul yamin wala sa maam joteeg moom ci nikaax di sëy dafa lay xaraam yow sët bi ca maam jooja faw. ñaareel bi sa bàjjan yaay ji ko nàmpal te jurut ko jigéen gi nàmpal sa bàjjan te jurut sa bàjjan yow mii muy sa bàjjan man ngaa dem nga takk jigéen googa muy sa yaayi bàjjan ci nàmpaale bu doon si sëy nag moom dafay xaraam ndax li ko noon sa maam dong la mën a doon direct wala mu nekk di sa soxna su maam takk sa maam xaraam na takk sa soxnaay maam xaraam na. ñetteel bi sa nijaay mii ngay wax nijaay mu bokk ak sa yaay baay wala ñu bokk ndey ak baay jigéen nga ko nàmpal te jurut ko man ngaa dem nga takk ko yow miy wax sa nijaay te su boobaa tamit sëy ba dana wér waaye bu fekkoon ne nag ci askan la dafay xaraam kon sa maam lay doon. ñeenteel bi sa tànta
nga xam ne mook sa yaay ñoo bokk ndey ak baay wala ñu bokk baay jigéen nga ko nàmpal yow mooma mën ngaa dem nga takk ko waaye nag bu doon ci askan dafay xaraam ndax tamit ba tey sa maam rekk lay doon. juróomeel ba nag mooy mbokk sa doomi jigéen ci nàmpaale sa jigéen gi nàmpal sa doom ji mbokkam ma te ñu bokkee ci wàllu nàmpaale mbokkam mooma mën ngaa dem nga takk ko waaye su fekkoon na ci askan la dafay xaraam nga mën koo takk. kon yooyu ma limal la juróomi melokaan la fekk ñeent ya ma la njëkkoon a limal muy juróom-ñeent ku mu ci ñooñu ma wax la dagan na ci buntab nàmpaale waaye xaraam na ci buntab askan. kon yooyu mooy yooyu ma xam ne limal naa la ko. xam naa soo ma dégloo nag ma continuer ak yow fukk ak ñaar ñi nga xam ne dagan na ci askan jàllar bi ku timit dagan ci lu ñuy tuddee nàmpaale waaye bi mu daganee ci ñoom ñaar ñii ñëpp rafet ca maa ngi la bëgg a wax fukki jigéen ak ñaar ñu la dagan yow mi may déglu moo xam ci nàmpaale la dagan na la moo xam ci askan la dagan na la waaye nag ñaaw na lool ci aada ba tax na ku ko def ci dëkk wala nga def ko ci aw tund wala nga def ko ci am gox wala am réew bu réew mii mele ni suñu réew mii di Sénégal moo xam gox ba nga ko def dafa mel ni Saalum wala mu mel ni Bawol wala Njàmbur dootoo fa xajati mboolem toogkati garan placé yow la ñuy toogee jigéen ñay dem ci robinet ba wala ñuy dem ca marché ba yow la ñuy yóbbuwaale xale yu góor yay toog di ataaya ñoom tamit yow la ñuy ataayaale ñooñu fukk ak ñaar lañ boo ma dégloo ma farañ fànceel la ko fukk ak ñaar ñooñu ki ci jiitu mooy sa jëkkër yaay doomam sa yaay mii da doon sëy ak sa papa génn àdduna wala yàlla dogal sëy ba jeex mu amaat beneen jëkkër gannaaw ba mu yeddoo ba yeddaam jeex jëkkër jooja nag doomam bu jigéen ya mu am ca yeneen soxna ya yow mii mën nga koo takk ku ko defoon Saalum de xawma yeneen gox yi waaye buy Saalum moom soo muy tuut bu la gaa yi mbambee dootoo du la jig la ñuy wax mooy voilà takk na doomi jëkkëri yaayam takk na doomi jëkkëri yaayam yaayam a ngi nii di sëy ak góor gi moom mu dem di sëy ak doomi jëkkër jooju nga xam ne mooy denc yaayam ñaaw na ci aada waaye dara nekkut ci sharia ñaareel bi tamit maanaam sa jabaru jëkkëru yaay sa jabaru jëkkëru sa yaay mii jëkkëram jabaram xam naa jabaram jooja dafa mos a sëy ak moom fase ko su boobaa yow mii mën ngaa dem nga takk jabar jooja dara newut ci kon kii mi ngi denc sa yaay di jëkkëram waaye yow mii tamit yaa ngi denc jabaram joo xam ne mos na koo denc moo xam da koo dencoon fase ko yow nga dem takkaat ko loola dara newut ci waaye am na gox yu bari ñu may déglu ku ko fa defoon dootoo fa xajati danañ la mbamb ba du la jig lu ñuy wax voilà takk na jabaru jëkkëri yaayam ñële ne voilà takk na doomi jëkkëri yaayam ñaar yi yëpp dara newut ci ñaaw na ci aada waaye dagan na buy ci nàmpaale dara newut ci buy ci wàllu askan timit dara newut ci ñetteel bi timit takk yaayu jëkkëri sa yaay sa jëkkëru yaay mii nga dem takk yaayam
mi ngi mel ni góor gi mi ngi denc sa yaay waaye yow tamit yaa ngi denc yaayam ni loolu moo gën a garaaw sa yëg yaayu sa jëkkëru yaay ñaaw na lool ci aada moo gën a ñaaw ñaar ñee sax ci aada waaye dara nekkul ki ci sharia ñeenteel bi mooy denc doomi sa jëkkëri baay sa jëkkëri doom kon doomi sa jëkkëri doom sa doom ji jëkkëram ja maanaam nga dem denc doomam ja su boobaa loola dara newu ci safaanam ba mooy denc doomi sa jabari baay mooy bintu zawjati abika avant muy nekk xam naa sa jabari baay amoon na feneen doom cib sëy yàlla dogal mu tasee fa sa baay di ko denc doom yooya mu njëkkoon a am foofa mën nga cee takk yow doom jooju muy bintu zawjati abika doomi sa jëkkëri baay doomi sa jëkkëri doom man njëkk naa njëy sëy fale yépp dara newu ci bii nag mooy takk ummu zawjati abika takk yaayu sa jabaru baay yaayu sa jabaru baay sa jabaru baay ji di wujjeeg sa yaay nekk di goro ci sa baay yow mi nga dem takk yaayam ja loolu de ku ko defoon Saalum raaka yaakaar naa ku ko defoon Ñàmbur sax wala nga def ko Kajoor wala Bawal dootoo fa xajati takk yaayu sa jabaru baay ummu zawjati abika comme ni nga takkee woon bintu zawjati abika doomi jabari sa baay comme ni nga takkee woon bintu zawji ibnika doomi jëkkëri sa doom yi la yëpp takk leen dara newu ci juróom-ñaareel ba mooy takk jabari sa doomi jabar zawjatu ibni zawjatika zawjatu ibni zawjatika takk jabaru sa doomi jabar takk jabari doomi sa jabar zawjatu ibni zawjatika loola ñaaw na ci aada waaye dara niwu ki ci sharia beneen bi mooy takk sa mbokkam mbokk ci sa wàllu baay ca wàllu yaayam kooka tamit dara niwu ca safaanam ba mooy takk mbokk sa mbokk mu góor ca wàllu sa yaay moom ca baayam ba dara niwu ci takk sa mbokkam nàmpaale kii yéen a bokk jigéen gi nàmpal ko waaye yow nàmpalu lay nga jale bi ko dem takk mbokkam mooma mu nàmpale kooku dara niwu ci yooyu yëpp dara niwu ci takk tamit sa mbokkam nàmpaale mi direct yow duhut mi nàmpal de keneen ki kii sa mbokk la te nàmpalu ko kooko ñëw takk mbokk moom nga xam ne yéen a bokk nàmp yooyu yëpp ma wax la soo koy calculer muy mat fukk ak ñaar ñaaw lool ci aada rawatina aada yi suñu réew mi di Sénégal rawatina aada yi Saalum Saalum wala aada yi njàmbur njàmbur wala aada yi kajoor kajoor wala aada yi ñeneen ñu dut ñooña waaye li muy ñaaw ñaaw ci aada yooya terewut dagan na ci sharia dara nekkut ci te bi si jiitu woon moo doon takk doomi sa jëkkëri yaay ñaareel bi takk jabaru sa jëkkëri yaay ñetteel bi muy takk sa yaayu jëkkëri yaay bi ci tegu muy takk sa doomi jëkkëri doom sa muy loolu dara newu ci beneen bi mooy takk sa doomi jabari doom beneen bi muy takk sa yaayu jabaru baay beneen bi mooy takk sa jabaru doomi sa jabar ji jabari doomu sa jabar dara newu ci demeet ba ya ca des yëpp jeex
te yooyu ma tudd moo gën a garaaw lii de ñaaw na ci aada waaye dara newut ci shariatul islamiya moo tax jigéen goo bëgg a takkati daal boo ko seetee ca fukki jigéen ñooña ak juróom-ñaar yema la limaloon koo càmbar te nekkul ca rek sharia may na la nga takk ko te dara du ca nekk ca takk googa dana wér dara newu ci su ko defee nag takk balaa mën a am dafay am loo xam ne shariatul islamiya dana ko may ki bëgg a takk may nañ ko mu xool ka muy labat bala ngaa labat ndaw si mën nga koo xool ga nag ci foo war a yem borom xam-xam yi dañ cee wuute ku mel ni imaamu Malik ak demee ni imaamu Daawuda ak demee ni imaamul Awsa'i ñooña ak ñu mel ni ñoom dañoo wuute ci sa xool ga fu mu war a mën a yem boo demee ci ku mel ni imaamu Shawkaani ci téere bu ñuy tuddee Naylul Awtaar moom dafa wax ne wuute de am na ci borom xam-xam yi soo bëggee labat as ndaw sa xool fan la war a yem wa qad waqaa al xilaafu fi l mawdii alladi yajuusu nadru ilayhi min al maxtubati loolu la imaamu Shawkaani wax ca Naylul Awtaar mu ne li gën a bari ci borom xam-xam yi dañ ne daal xool ga mi ngi yem ci xar-xaram ba ak ca ténk ya ci xar-xaram ba ngay mën a xamee taar ba ca ténqam ya ngay mën a xamee naayaayu wax moo tax kon dana dagan ci képp ku bëgg a labat as ndaw bala nga takk ba yónnee nga fexe ba xool xar-xaramam ba ak ca ténk ya foofu dong la war a yem ñeneen ñi ko mel ni imaamu Daawuda moom li mu wax moo gën a yaatu dafa ne dana dagan nga xool lépp yaramam wax sol na yëreeg li ci aju nga xool li ko dore ca cat ténk ya ba ca cat kawaru bopp ba yajuusu nasru ila jamiil badan loolu la gëm imaamul Awsa'i moom mu ne dagan na nga xool ca kaw deru yaramam wax muy lu muur deru yàpp wi mën nga koo xool ñoom ñi ñëpp nag xool ga am werante ndax boo koy xool da nga war a diisu ndaw si wala ndax da nga war a diisu ay waajuram loolu am na werante ci borom xam-xam yi ku mel ni imaamu Maalik dafa ne du dagan nga koy xool ci lu duhul ndigalam laa yajuuzu zalika illa bi izniha noonu la imaamu Maalik gëm te mooy ba ngay xool xar-xaramam ba ak bi ngay xool ca ténk ya na fekk moom moo ca d'accord te foofa nga war a mën a xem boo gisee ku mel ni imaamu Daawuda az-Zahiri yi moom ci mazhabu Zahiri yi ca la bokk moom dafa jëfandikoo rek ci umumul ahadith yi alwaaridati fi ibahati nadri ila al maxtubati comme ni sharia waxee ne booy labat ndaw si mën nga koo xool ga rek mu far jooyal xool ga ca yaram wa yépp sukkandikoo xadis bi nga xam ne Tirmisi yu moo ko solo ak Ibnu Maaja ñu jëlee ko ca Mughiratu bnu Shu'ba mu ne moom ci boppam dafa labatoon as ndaw ñëw ci yonantu bi di ko wax yonantu bi ne ko an nazarta ilayha ndax xool nga ko qaala laa qaal unzur ilayha fa innahu ahra mu ne ko ndax xool nga ko mu ne ko déedéet yonantu bi ne ko demal nga xool ko kon xool gi comme dafa ne ko ndax xool nga ko demal nga xool ko xool googal lañ joyal ci jëmm ji lépp moo tax ñoom ñi far jëfandikoo zahiri xadis bi ak umumiyatu ga jàpp na jëmm ji lépp lañ war a xool loolu nag dana ëpp lool ku mel ni Abu Daawuda tamit solo na ci xadis bu njëlee ci Jaabir mu ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci beneen xadis ne ida xataba ahadukumul mar'ata fa in istataa an yanzura minha ila ma yad'uhu ila nikaahiha falyafal képp koo xam ne bëgg naa labat kenn ci yéen bëgg na labat as ndaw bëgg koo def soxna jublu ci pour mën a fegu su ko mënee daal mën a xool ndaw sa
loo xam ne dana ko mën a xoo di ko xemem loo ba mën a takk ndaw sa ñu ne kon foofa xool ndaw sa la wax kon lépp lu bokk ca moom rek bokk na ca ndaw sa noonu la ko gisee. kon boobu mooy seen ñaareelu xadis bi nga xam ne imaamu Daawuda tegtaloo na ko. ñetteel bi Jaabira wax ne man de dama labatoon as ndaw mu bokk ci bani Salmata su ko defee nag ma nekkoon koo xam ne damay nëbbu ci moom du ma gisuma ko ba mu mujj ma gis lenn ci loo xam ne xoo na ma ci ma man koo xemeem kon dafa ne gis gi la wax moo tax mu ne Jaabir ne fa xatabtu imraatan min bani Salmata fa kuntu axtabiu laha xatta raaytu minha baadama daani ilayha kon ndeke Jaabir dafa xool ndaw sa loo xam ne mën na ko caa xemem loo ba tax mu di ko takk xool la wax kon ñu ne kon xool googa bàyyiwul dara ci loolu bokk na ci lii Daawuda dëgërloo yi mais beneen hadis bi Abi Hurayra moo ko solo mu ne génn góor dafa labat génn jigéen ci lansaar ñëw ci yonent bi ne ko ndax xool nga ko mu ne ko déedéet mu ne ko demal nga xool ko ndax waa lansaar yi seen bët yi dafay am tupp yuy nekk ci seen biir yi bët yi ndax boo demee boo ko xool da ngay mën a xam ndax bët yi baax na am baaxut wala ndax feebar yooyu di nekk ci bët nekkul ci seen bët yi am déet ñu koy tuddee amas dégg nga de ñu ne kon loolu yonent bi wax ko rek dafa ne ko demal nga xool ko waaye boo ko see tamit nag xool gi xar-xaram bi la ndax lam ko tax mu ko doon xooloo dëgg mooy bët ba ndax feebar yooyu di nekk ci bët bay waral ak bémpañ ba bu lëndëmee dootoo mën a gisati ndax loolu nekkut ci moom loola nag comme ci bët la ko wax te bët ci xar-xaram la nekk kon passé gut xooloo ko lu passé xar-xaram ba kon maanaam yii bokk na ci yi nga xam ne moom la Daawuda tegtaloo bëgg wax ne mën nañoo xool léppi ndaw sa bu ne lépp nag day fekk moom sol na yére ba muur yaramam wa ngay xool li ci aju ca kaw la tegu ca kaw yaramam wa noonu waaye du jëmmi yaram wa moom ñëpp ci dëppoo xaraam ka am na ci beneen riwaay boo xam ne Abdurrazaq a ko andi ak Saïd ibnu Mansour mu ne Omar ibnul Xataab dafa labatoon jëm ci Ali ibnu Abi Talib doomam bu jigéen bu ngi tuddee Umma Kulsum ndax moom Omar mos naa bëgg maanaam Fatima ak boppam waaye yàlla dogalut ko bi yàlla dogalee nag mu takk doomi Fatima muy Ummu Kulsum mu ne man de bëggoon naa mel na ni jot naa ca yaay ja ba tey daan ko bàkkoo di ca sant yàlla bu baax a baax a baax léegi nag bi nga ko labatee xam nga ne baayam mooy Ali ibnu Abi Talib yaayam nekk sayyidatuna Fatima fekk ndaw si ndeysaanam dafa nekk ku tuuti xale bu tuuti la bi mu ko waxee Aliou rek Aliou ne ko comme da nga koo bëgg xaleel la danaa ko yónni ci yow waaye boo ko xoolee nga gërëm mu nekk sa soxna fa lillahi alhamdu su fekkee gërëmuloo fa lillahi alhamdu waaye daal xam naa ne ko tuuti la keroog nag ba nga xamee ne Aliou yónni na Umu Kulsoom ci Omar ibnul Xataab mu ñëw rek ba muy ñëw moom ndaw soosu Omar wuññi maanaam peer ba te mooy xaw a yëkkati tuuti ci yëreem yi mu woddoo woon wala robb bi mu soloon ba nga xam ne tànk ya ma ngay am lu cay feeñ rek ndaw sa yuuxu foog ne góor gi di Omar da koo bëgg a siif rek mu ne ko waat naa ci yàlla ne soo nekkutoon amirul mu'minin ma buqi sa bët yi yow mag mu toll ni yow may ñëw ñu yónni ma ci yow sama papa ma fon lu ne nga may wax ngay yëkkati samay tànk di xool samay tànk ak li ci aju léegi nag loolu ba tey ñoom ñi ngi tegtaloo ne kon ne ko xool nga mën naa paase xar-xaramam ba mën naa paase cet ténk ya ngir li nga xam ne Omar ibnu Xataab def na ko ci soxna soosu Ali ibnu Abi Talib bëgg ko koo may mu nekk Umu Kulsoom mu yónnee ko ca moom pour ne na ko xool mu maanaam ba mu demee ba xool muy xool tànk yaag loola lan moo ca nekk ba tax soxna sa taxaw ne ko boo nekkutoon amiral mu'minina ma buqi sa bët yi
waaye ànd ak li ma la wax loolu lépp daal li gën a wér te gën a dëgër gën a jamtalu mooy koy labat bëgg ko takk soxna sa xool ci moom bu mu paase xar-xaramam ba sa xool ci moom bu mu paase cet tinq ya loolu daal mooy li gën a wér ci loo xam ne kuy takk wala mu bëgg a takk mën na koo xool ca ka muy takk loolu daal mooy loo xam ne lu wér a wér a wér la te nekk na loo xam ne tamit lu dëgër a dëgër la boo gisee Omar tamit def loola pour dëgëral la ko kooku xale bu ndaw la boo xam ne jotagut a sëy jotagut a nekk ku ñuy bànneexu kooka kon du ñu ragal ci moom benn fitna moo taxoon muy xool tànk ya waaye bu nekkoon magam jëmm moo xam ne mat naa dugg ak ci néegam sëy Omar la gën a dégg sharia moo ñu gën a fegu fuuf gannaaw Abubakar ci saxaaba yi moo ci gën kon du xool mukk tànk ya waaye xaleel bu ndaw la matagut a dugg ci néegam sëy su ko defee moo taxoon muy xool tànk yooya waaye bu matoon dugg ci sëy nekk mag Omar du def loola mukk kon nag bul tegtaloo ne Omar def na ko xaaral ki may bëgg a takk ma wax nan ko yëkkatil ma xool fii ak loolu lépp maanaam dafay xaram xam naa lépp maa ngi koy wax sax waaye nit ñi passé nañ lii léeg-léeg nit ñi ñàkk yar gi nit ñi ñàkk dund chariatul islamiya gi nit ñi topp seen bakkan yi nit ñi saytaane gim leen man léeg-léeg nit ki bëgg a takk soxna moom danañu bokk di wër di wëndeelu kenn xamut fu ñu jëm lu ëpp fukki at ak ñaar ñenn ñi juróom-benni at ñenn ñi ñetti at ñenn ñi ñeent bala ngaa dee mu ne damaa bëggoon diw yàgg naa génn ak moom ma ne fu ngeen di génn fan ngeen war a dem ci lan kuñ la mayul looy génn ak moom di lambar lambari yow tamit di jigéen gii boo amoon fulla kuñ la mayut lan nga koy bàyyee sa bopp di muy génn ak yow fu ne ngay dem léeg-léeg ñàkk fulla yóbbu ko ba nga koy jébbal sa bopp waaye ñaareel ku ko def rek léeg-léeg ñu xor la ndax jigéen ñi wala góor ñi ñu bon ñi bu ñu demee ba bëgg a def seen ak mbon ci fo ku bon dong la ñuy seet waaye bu dara desul lu takk soxna nag ku baax dong la ñuy seet tey su fekkee ne jigéen gi yow jigéen gi may déglu góor gii bi mu lay takk ak xam na la yow nga xam ko waaye bu la takkee doo ko hóolu moom moomu tamit bu la takkee du la hóolu ndax li nga def ak moom mu def ko yow mën na koo def ak keneen waaye boo nekkee jigéen gu am fu la yem ci sa loxo say loxoy waajur góor ñëw sol ñaari tànk bëgg a ñëw nga ne ko bu ma weer ci sama diggante dëkkandoor bul ma fontoo bul ma indil problème su fekkee bëgg nga ma demal nga ñaani ma samay waajur buñ la gërëmee sa jikko may ma la ma sëyal la su fekkee bëgguloo ma demal ci biti boo ma bëggee tamit demal bañ may ma la nga door di fi ñëw waaye amagoo fi soxna guddeeg bëccëg di dem am na ñoo xam ne tey amaguñu soxna dañu yaakaar rek di labat waaye la ñuy daj ci seen soxna yooya jigéen ñooñu ñu labat waat naa ci yàlla dajuñ ko seen soxna yañ bàyyi seen kër wala lañ cay daj maanaam dajuñ ko ci seeni waajur yi ñu bëri may déglu yaa ngi nii takkagoo ndaw si yaa ngi koy labat mayeguñ la ko événement bu jot nga xottil ko boole ko jox ko argent de poche fu ne muy dem nga jëndal koy téléphone fu ne bu soxlaa crédit bita wala mu woo la nga jëndal ko ay crédit ngeen di jokkoo wax ju demut fenn léeg-léeg nga wéet ak moom léeg-léeg mu wéet ak yow man ngeen a dem ba wéet am rapport nga jàllal bi ko ñu bëgg la koo may nga takk ko ca biir rapport booba te laabluwuñ ko ci mooy jàlla dong ngeen nekk say nekkut fa te loolu bëri na lool kon képp ku bëgg a takk ndaw as ndaw te mos a am ak moom rapport ba lañ la ko may wala buñ la ko mayee bala ngaa wéet ak moom nañ ko laablu waaye ñi may la ko nga amoon ak moom rapport continué ngeen ni say nekku fa mooy yàlla dong moo fa nekk ndax sëy ba takkuwut ci lu takku kon yow jigéen gi may déglu amal fulla ci sa bopp wattu ci sa bopp yem ci sa loxol waajur bi nga juddoo bees mënoo dara kenn bëggut la sa waajur yi ci nga yemoon ci seen loxo ñi lay toppatoo di la teete di la dimbale bañ man laa bëgg su boobaa nag yemal ci say loxo ñoom muñ bañ kuñ la bëggaloo nga dem nga door a dem man caa sëy su boobaa jàmm rek nga cay am waaye boo bëggee tànn te matuloo tànn du sotti jigéen ñu bari li leen yàqal seen sëy mooy tànnal seen bopp mosoo nekk jëkkër mosoo am jëkkër
mosoo nekk jabar foo xamee ku mat jëkkër soo mosta nekk am jëkkër da ngay bàyyi ki la jiitu woon ci jëkkër tànnal la muy sa waajur wi mu jigéen. yow mii tamit di xalil bu góor bëgg jabar mosoo nekk jëkkër bàyyil sa papa mi la jiitu woon nekk jëkkër moo gën a xam kan moo mat soxna. yaay ji moo gën a xam kan moo mat jëkkër ñoom ñaar buñ la tànnalee doo am benn problème waaye boo tànnalee sa bopp ak sa bët yi nga xam ne yaa ngi jàpp ne lu neex la te fekk lu naqari la sa bët yi nga xam ne yaa ngi yaakaar ne yaa ngi xool lu sori te maanaam lu jege la gis boo ca takkee rek am ci problème moo tax sëy léegi yépp bëri problème jigéen ñi bëri problème góor ñi bëri problème ndax koo xam ne yow yaa ngi koy bëggee rek ci colaayam wala nga bëgg ko ca na muy doxeek na muy waxee wala nga bëgg ko ca ña muy solo te ñu ci ëpp ci jigéen ñi amuñu kilifa kenn ku ci nekk ba ngay solu bëggeen da ngay foo ne aw rab la aw rab wu taxaw nga koy teg lu ne mu def ko jël bu xaramam ba pentir ko jël ay xefam ya wat ko jël lii monte ay weya rab rek la ñuy niru rab yu bëri yooyu niru giñ niru rab moo tax faru rab day bëgg moromam fari rab yi dara warut ko loolu jigéen ñu bëri ñu niru rab yi rek xale yu góor yu bëri yu niru rab yi tamit faru jigéen ñu rab yi tamit ñëw nuuxu leen waaye faru rab jigéen gu ñor gu am diine sell di solu solaayu lislaam di taxoo njàpp di tu faat waxtu di tudd yàlla faru rab du ko ñeme faru rab day muslu ci moom waaye su fekkee yaa ngi jigéen yaa ngi rab yee niroo waaye boo amee faru rab kay du jaaxal kenn nit ku ne day bëgg lay xeetam inna tuyura ala asnafiha taqa'u kon yooyu yëpp yéen ñi may déglu yéen moo ko gën a xam su ma ko doon tënk daal li may tënk mooy yow jigéen gi yemal ci sa loxoy waajur ba seet ku lay bëgg bu la waxee nga wax ak sa waajur te jël lépp jébbal leen ko bu doyee say waajur ñi may la ko bu la kenn ñàkkaloo fulla bul foyee sa bopp bëgg jël sa bopp def ko marchandise jigéen bu bëggee soppi boppam marchandise rek lamb man nga caa nekk nit ci nekkoon école di jàng xale yu góor yu ci bëri jëmuñu fenn ñii di wàccee tubay ñu ci bëri buñ xëyee amuñu lu ñu ndékkee passion paa bi la ñu yaakaar ñenn ñi ña ngay régler fu ñu tegee seen ataaya bi ñenn ñi buñ xëyee dem entraînement yi ba jàpp dara mun amuñu ko nga bàyyi ca doon jàng war a nekk jigéen gu am avenir ñu topp la nekk ca loola duñ la jariñ dara ba xëy yàqa la trompé la yaa ngi ëmb dootoo mën a jàngeeti ndax da ngay am gàccaam kersa ci sa waa classe yi nga mujj année booba nekk année balance ci yow te nekkul année balance ci réew mi nga jàllar bi ku beneen année ba nga yaa ngi nàmpal doo mën a jël sa doom bi dem ak moom école amuloo kooku dénk nga mujj am problème loolu lépp lu ñàkk fulla loo xam ne tey moom lañ la naxee portable bu jarul 10 000 francs ay yére yoo xam ne matul 15 000 francs ci lu ñàkk fulla nga yàq ci sa avenir teg say mbokk ay gàcca teg say waajur ay gàcce ba mënuñoo génnati koñ ba nga yàq sa bopp jëlee ca bàkkaar boo xam ne mën na laa yóbbu safara kala ko teg tamit bàkkaar booba mu teg la mën ko yóbbu safara mu toog ëmb bi manifesté wu ñu xoo ko mu du moom nga jàllal bi ko gën a am naqar ak gàcca di dem hôpital ak rendez-vous yi sa carnet de santé amuloo dara loo ko mën a def fekk sa waajur yaa ngi ñàkk nga gën leen a teg charge boo xam ne xamuñu fuñ jëm ak moom ñu dem a dem bañ na ngénte la doo am kuñ tudd sa doom ji amuñ benn baay bu ñu joxoñ ne mooy moom loolu lépp dara jaru ko li ko jar mooy nga toog muñ nga toog yem ci say waajur muñ góor gu baax ba mu ñëwal la nga jaarale ko ci farata yàlla sunu sayyidina Muhammad ñu takkee la ca jàkka ja ilimaan ya fekkee ko seede ya sa waajur yi siggi ñu defal la teraanga joo xam ne duñ ko fàtteeti koñ ba duñ ko fàtte ba mukk nga doora nag jox ko sa bopp doom juddu ca juddoo ci yoon boo lëgee sa doom yooye nga yar leen xam fi nga jaaroon duñ la mën a yàpp waaye tey ñi ci bëri ñàkk ful la doxal yàq seen ak ndaw bañ ca nekkee yàq seen kër yi dugal ca lu ca bokkut bu ñu dee am gàcca miraaskat boo woow ñu ne am na doom yi judduwut ci yoon fuñ jëm ñenn ñi sa doom yi bu ñu dëngee nekkuñu ci yoon sa baay ji yaa leen ci jiitu woon doo leen mën a teg ci yoon boo ne nangam ak nangam ñu ne la suñ papa kat def na fi trompé na fi ñaari jigéen ñett ak nangam ak nangam foo jëm lii lépp mooy li yàq suñu société bi te li may wax li ma waxut moo ko ëpp fuuf te ni ma koy waxee yéen ñi may déglu yéen a ko gën a xam yàlla na yàlla rafetal ñu te rafetalal ñu yàlla yar ñu te yaral ñu yàlla jubal ñu te jubalal ñu
jël njaboot gi teg lañ ci yoonu siraatal mustaqima ba nga xam ne jaaxle yi nekk ci waajur yi am jom yépp dana jeex tàkk ñu jub tey jubal nangoo tegu ci yoon nangoo jaamu yàlla nangoo baax nangoo nangu topp seen liggéey te am yërmande seen waajur yi yàlla na ko yàlla def wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu.